Il est tout heureux que Dakar 2 soit un sommet orienté vers l'action. waaw sommet bi dañoo bëgg buñ ci jógee mu doon sommet jëf parce que après dinañ signé ay pacte yoo xamante ni dinañu permettre lii di wàllum produits agricoles yi ñu mën di ko jaay jënd ak jaay bi mën a yomb. waaw buñ paree cérémonie d'ouverture bi organisation bi dinañ permettre ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiitu réew yi fi daje ngir ñu mën a waxtaan ak ay seeni partenaires. waaw tey bëri na ci ñoo xamante ni mooy ñu ne bokk ci suñuy partenaires yi di banque africaine de développement di banque islamique di États-Unis ñoom ñëpp dañu fi war a teew ngir li nga xamante ni ne moom mooy chemin bi la. bëggoon naa aussi fàttali suñu sommet États-Unis africain bi nga xamante ni ren nañ ko ci weer yële jàll te ñu tënkoon ci ñaari objectif benn bi nekkoon ñu yombal li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum exportation engrais ak produits alimentaires ba nga xamante ni dina jàppandi ci marché bi te du am ab yokkute boo xamante ni dina jëm ci wàllu woowule. ñaareelu objectif bi moom moo jëmoon ci li nga xamante ni dañ ci war a liggéey ci ab diir bu xaw a yàgg ndax ci lañ war a def li nga xamante ni liggéey ensemble liggéey ensemble Amérique ak Afrique ak ay partenaires yeneen ñi nga xamante ni dinañ def li jëm ci li nga xamante ni moom moo di investissement te mu jëm ci wàllum agriculture comme jëm ci wàllum agriculture ndax loolu dina permettre ba ñi nga xamante ni ñu ñooy état africain yi mën a moom seen bopp ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum de façon durable l'investissement dans le secteur agricole pour assurer la souveraineté alimentaire du continent africain. politique bu Sénégal kii di Malick Gakou moom daal dina ci yee yàbbi moom mi nekk njiital grand parti daal dina ñaawlu li nga xamante ni ne moom la jàpp ne moom la gouvernement Macky Sall di doxalee. problème Sénégal mooy Macky Sall parce que Sénégalais bu ñu jaaxle mais Macky Sall moo leen jaaxal démocratie ba amee problème Sénégal mais Macky Sall la liberté yi bu ñu amee problème ku leen di entravé Macky Sall la ku ko neex mu tëj ku ko neex mu tijji ku ko neex mu jàpp. ba pare Sénégalais yi seen ay problème dund gaa ngi cher tey jii barki démb nga ne jël nga 22 mesures pour wàññi dundu Sénégal ah 22 mesures yooyu lu muy jëriñ nga ñëwaat démb nga ne yokk nga énergie mais boo yokkee énergie kay yokk nga la gouvernement duut ndaaj lañu amee gouvernement duut ndaaj lañu amee gouvernement saay-saay lañu amee gouvernement ndaxee bàyyi lañu amee. C'est pourquoi ñu ne Macky Sall mooy problème mu Sénégal. ñu nekk ci yoon jëm ci élection présidentielle yu 2024 bu am enjeu yu bëri waral ba tax ki di Malick Gakou moom nëbul benn yoon am yéene jëm ci réew mi. problème Sénégal nag bu amee il faut ñu andi solution mu wax ne saafara boobu mooy Malick Gakou bu ñu bëggee saafara problème dañuy andi solution. maanaam solution boo nga xam ne nii saafara bi mooy solution c'est-à-dire en fait saafara Macky Sall mooy andi loo xam ne nii moo gën Macky Sall foofu te loolu dafa laaj Sénégalais yi nga xam ne nii dañoo gëm réew mi bëgg réew mi te mosuñu bokk ci benn système man ni di wax ak yéen day liggéey naa ci administration comme benn candidat bu bëgg réew mi def na ko ci Sénégal tey jii bu ñu doon jël candidat yi xam ne ci bëgg réew mi man Malick Gakou mën naa wax ne amul kenn ku ma ci gën a jàng te fa ma jaar ci administration ci la haute administration kenn jaaru ndaxte bala maa nekk ministre dama nekkoon consultant ci état bi nekk conseil technique nekk expert conseil technique nekk directeur de cabinet avant d'être ministre des sports et ensuite ministre du commerce et de l'industrie kon donc am na fu ma jaar ci état bi xam naa état. ci mbir mi nga xam ne moo ngi continuer di lëmbe dëkk bi jëm ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko kii di Malick Gakou moom daal dina indi am njàppalem jëmale ko ci Ousmane Sonko. ci li nga xam ne nii moo jëm ci mbirum li ñuy wax
Ousmane Sonko Adji Sarr en tout cas ñun amuñu ñaari wax ku ñu xam ne amuñu ñaari wax bi mbir mi commencé ba tey lañ ci doon wax lañ ciy waxaat mooy suma rak suma xarit le président Ousmane Sonko état moo ko bëgg a faagaagal état moo ko bëgg a complot loolu lañ ci mës a wax loolu laa ciy waxaat tey jii parce que ñëpp xam nañ ne complot nag li koy xeex mooy am taxawaay bu mat sëkk te taxawaay boobu nag ñun ak l'ensemble de la coalition Yewwi Askan bi nga xam ñoo ko bokk ak moom daañu taxaw ci premier rang combat bi nga xam ne nii moom la ñuy mënee pour que moom mu am ay liberté parce que nag injustice baaxul kenn du ko teg ci doon kenn comme ñu dañoo partagé valeur yu Yewwi Askan Wi signé nos chartes bi le 2 septembre 2021 la ñu signé woon daañu ko doxal ba mat sëkk jàppale président Ousmane Sonko ci xeex bi nga xam ne moom lay xeex pour que àqam ak yelleefam mën a mat sëkk pour que li bëgg ci réew mi yàlla may ko. ci ab conférence de presse bu mu daal amal mardi bi ca siège partem Malick Gakou daal dina fa wone li nga xam ne moom mooy programme am jëm ci élection présidentielle yu 2024 njiital grand parti moom day wéyandi ab tournée nationale am moom sax dem na bu di ñu xamal ne mu ngi waajal ab benn meeting buy am ca Guédiawaye ci 18 février. waaw xam nga ni dama wax fi sànq ci sama exposé liminaire li ñuy wax ci économie dëkk boo xam ne nii day décapitalise xam nga Sénégal ñun bi Macky Sall nekkee président ba léegi ak bu nekk mu déglu souveraineté alimentaire ba ginnaaw suba sax fii ci Dakar dina lancer un sommet mondial sur la souveraineté alimentaire mais lu muy jëriñ Macky Sall chaque année mën nañu le Sénégal sera autosuffisant en riz, le Sénégal sera autosuffisant en céréales, en maïs, le Sénégal sera autosuffisant en oignon. Man nekkoon naa ministre du commerce waaye dama mës a wax laay waxaat dama ne dëkk bii tant que ñu ngi importer li ñuy lekk Sénégal du dund. Sénégal dañuy importer ceeb di importer soble di importer pomme de terre di importer diwlin ba pare ñu ne Sénégal a ngi avancé 12 ans Macky Sall dañu dig souveraineté alimentaire parce que Sénégal tant que ñun li ñuy dund dañ ko bay ci réew mi Sénégal du jëm kanam loolu moo tax dans le cadre du plan alternatif Suxali Sénégal dañu ne ñun le moteur de la croissance maanaam oto bi croissance économique di dugg pour dem jëmale Sénégal kanam mooy mbay mi Sénégal di jëm kanam ba pare nag boo amee agriculture bu baax aussi te amoo industrie transformé li ngay bay ci suuf def ko en industrie ba loolu mën a andi koom pour que xale yi am liggéey stabilité am au niveau économique tant que loolu amul Sénégal du jëm kanam loolu moo tax boo liiree suñu plan alternatif Suxali Sénégal dañuy wax ne le moteur de la croissance c'est l'agriculture, c'est le secteur primaire et ensuite au relais d'un secteur industriel parce que ba mu industrie aussi ñaari domaines yooyu ñoo war a tax Sénégal. ginnaaw installation assemblée nationale intercoalition Yewwi Wallu daanaka waxatuñu benn kaddu ci pencum ndaw réew mi di koy firndeel vote de motion de censure bu ci mujj mooy li ñu taxee Aminata Touré ci assemblée laaj bu ñu samp ba xam boobule intercoalition mën naa wéyandi ci langue politique bu Sénégal. mën na continuer wante li ñu mën a seetlu daal mais intercoalition bi amul benn résultat bu baax depuis installation ba léegi Wallu ak Yewwi seen baat bokkul amul benn convergence de vue sur les questions essentielles muy bureau bi muy vote président de l'Assemblée motion de censure ak tey ji ndax Aminata Touré donc gis-gis bi dafa wute lool donc coalition boobu amul benn résultat. kaddu yaa ngi jóg ci retrouvailles famille libérale ci élection présidentielle yu 2024 ndax ñaari coalition yooyu de kat ñi ngi gën di jege moom mu di si Albert di ci xel ñaar. famille libérale bi mën nañu booloo PDS parti libéral APR parti libéral wante gisuma ban pexe lañu mën a lal pour ñu ànd tey jii PDS mu ngi ci opposition APR mu ngi ci pouvoir
donc gisuma fu ñu jaar ba am candidat bi nga xam ne dinañu déggoo pour ne dañu dem présidentielle 2024 ak benn candidat lu mën a am mooy su amee présidentielle mu am deuxième tour mën nañu am accord seen biir pour ne ku dem deuxième tour keneen ki jàppale loolu moom dina jafe lool pour ñu am unité wala retrouvaille famille libérale. fii ci Sénégal saa su ne su ay élection jotee dañuy faral di nemmeeku ay coalition yu bëri waaye nu ñuy def ngir mu yàgg mooy doon lu jafe laaj bu ñuy samp mooy di ne ba xam objectif yooyu les coalition dafa di ngir défendre benn idéologie politique wala ngir dañuy combattre benn combat politique Ndakum Amina Touré ci assemblée nationale bokk na ci vote groupe liberté démocratie bu groupe Wallu. waaw xam nga démb dañoo waxtaan ak gouvernement bi ci poñ yu bari am yuñ juboo ak yuñ jubóowut ci wàllu daw guddi gi ñun dañu ne transport en commun il faut que muy daw guddi ndax nit ñi dañoo soxla di bouger guddi gi mais gouvernement bi campé position na moom du ko def 23 heures fu mu jotee dañuy téye pour transport en commun yi ba 5 heures du matin bi coow li bare ba bare ci la gouvernement bi yéegalaat wax ne kon yóbbu na ko ba minuit jëlee na ko 11 heures yóbbu ko ba minuit donc am nañ droit daw ba minuit diggante minuit nag ak 5 heures ñu ne oto yi dañuy taxaw ñun d'accord ruñu ci loola. porte bagage yi aussi dañ ne woon dañ koy dindi oto yëpp dañ koy def nel mais discuté nañu ba cette place bi am 50 centimètres minicar yi am 70 centimètres bus yi am 90 centimètres. ñoom démb bi ñu waxtaanee xam nañ ne kat amuñu liñ bëgg yëpp waande jàpp nañ ne dañuy lever mais comme sëriñ bi nag léegi amoon nañu programme ak moom tey ñu ne loolu na nañ ko baaxee comme dañuy bàyyi rek nañ ko bàyyee ci kanam sëriñ bi ngir poñ yi nga xam ne di ci woowuñ ko ak état sëriñ bi mën ñoo gunge ci poñ yooyu bañ am ko mais buñ lewee moteur bi léegi nii soo dem ci sëriñ bi duñ mën a santal sëriñ bi dara kon dañuy lewee moteur bi ci kanam sëriñ bi pour poñ yi nga xam ne tey jii amuñu ko ci état sëriñ bi mën ñoo gunge pour poñ yooyu am. parce que su ma déggee ñu ni rencontre boobu am nañ ci ay points yu ñu d'accord loolu lu grave la parce que ñun d'accord ñoo ñun benn point 23 mesures yi nga xamante ne bi état bi jëloon na ko d'accord uñ ci benn ñoom bi ñuy wax dañ doon wax si préavis boo xamante ni mooy bi passé woon te président defoon ci ay décret ci loolu lañ doon wax ñu ni leen loolu indiwul parce que boobu waxoon nañ ci ba ñu jox nañ ci liñ ñu fi jox kon lu bees li nga xam ne mooy indi jow li nañ wax si loolu mais kon bu ñu déggee ay camarades yu def déclaration di wax naan da am nañu ay points yu ñu d'accord démb loolu amul bi si gën a garaaw nag mooy ñu déggaat suñu camarades yi am ñu def ay déclaration ni ñun léwe nañu moo d'accord nañ ci léwe moo d'ordre bi démb avant ñu dem si sëñ bi am journaliste bi posé ko ay question ni ka xanaa kon sëñ bi da leen a ñaan ba tax ngeen bàyyi mu ni déedéet loolu c'est grave su fekkee ne yàlla dafa dogal ñun ñu dem si sëñ bi te am ñoo xam ne demuñu si sëñ bi lan mooy respect bala ñuy joxe déclaration ñun ñu demoon ñu xaar ñu ba ñu ñëw sëñ bi nag lañ fa jëlee lu leer la ñun bi ñuy dem dañu ni sëñ bi woo nañu kon nan dem wuy jugo bi ñu ko wuy jee wax nañu ko li nga xam ne mooy suñu jafe-jafe muy 22 mesures yi nga xam ne état jël na ko te nanguñu cee teggi dara Mbàkke ñu jub màggal gi ñu ñëw di la wax maanaam jafe-jafe bi ñu état teg mu ni wax nga ba pare kat waaye màggal gi laa bëggoon nga wax si dama bëgg grève bi ngeen bàyyi ko ba ñu màggal ba pare seen jafe-jafe yooyu ngeen wax bu soobee yàlla ak yonent bi danañ ci taxaw bu ñu santee loolu la ñuy def parce que dañoo am cër ci ñun ñu am cër ci ñoom moo tax bi mu ñu ñaanee loolu ñun ña fa teewoon ñëpp d'accord nañ ci ñu may sëñ bi loolu mesures yooyu nga xam ne teg nañ ko te d'accord gu ak ñoom dina di surseoir mot d'ordre bi ba keraa nga xamante ni bii màggal gi jàll na waaye nag dinaa leen wax leen bu màggal gi jàll danañ dellu si sëñ bi